mbokk yi seetaan la Différence TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu xam-xam yi nga xam ne ci la ñuy ànd ak yéen saa su nekk di jotaay njàngat yoo xam ne dañ ciy dalal ay boroomi xam-xam yoo xamante ne dañuy fas yéene waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ne yaakaar nañ ne amal nañu njariñ ni nga xamante ne noonu lay dëppoo ak turu barab bi ngeen koy seetaane ñu tudde ko la différence maanaam di xool yëf yi boo xam ne boo ko ni xoolee lenn rek la ngay gis te loolu bari nañu koy gisee noonu waaye boo soppee taxawaay mën ngaa gisaat leneen looloo tax ñuy bëgg di jàngataat tantal suñu kemtalaayal kattan moo xam actualité lay doon di tolluwaayu jamono tomb boo xam ne dañ ko war a jël waxtaan ci wala muy loo xam ne dañoo jàpp ne ñu ngi koy romb saa su nekk te bàyyiwuñ ci xel loolu itam ñu war a taxaw waxtaan gën a laaxente biir noonu la ñuy amee mbégte ci dalal koo xamante ne réew mi dootuñu ko présenté ti ndax taxawaayam waaye duñ ko présenté ci média bi duñ ko présenté itam ci société bi ndax yitteel gu ko jëm kanamuk Sénégal ak bàyyente xel yitteel di suñu mbokk Ababacar Mboup wala Serigne Ababacar Mboup xamoon nañ ko bu baax a baax ci taxawaayam ci lu jëm ci wàllu sàmm jikko yi loolu moom ab jullit du ci génn mukk rawatina liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ci def te kenn dootu ko fàtte waaye xammee nañ ko itam ay mbubb yu baree bari waaye menn mbubb génnu ci mbubb muy tax Sénégal jëm ci kanam sëñ Ababacar maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoonte ak ñi ñuy seetaan auzu billahi bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu ilayhi unib alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu asalaam wa rahmatullah mbokki yi ni topp ñoo ngi leen di nuyu mbokki Sénégal yëpp waaye sëriñ maa ngi lay fay nuyoo ba noppi jërëjëf waaye nag jotal la it am nuyoo boo xam ni jëm na nuyoo boo xam ni it maa ngi koy teg sa loxo nga jot lil ma ko waa kër gi yëpp ndax fekk fi ay wóllare ak i soppe dëgg la ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di am mbégte lool ci jotaay bi waaye di profité ci occasion bi di nuyu Sénégalais yëpp fu ñu fi mën a nekk ñu ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew di ci jiital nag suñu kilifay diine yi di leen ñaanal borom bi gën leen a dëgëral kàttanal leen amiin yaa rabbal aalamiin ak seeni njaboot ba li ñu yéene ci toolub lislaam bi yàlla yombal ko amiin amiin ba ñu am ko te mu defal ko it képp koo xam ne yaa ngi ci toolu lislaam bi ak foo ko mën a nekkee ci kaw suuf si di am mbégte bu baax nag jërëjëf ñu ne am nañ mbégte lool ci dalal la ci nuyoo yu am solo yooyu ak bàyyi xel gi nga bàyyi xel tolluwaayu jamono xam nañ ne plateau yi la soxla bari na lool waaye taxul nga xeeb benn boo yaakaar ne rek message bi mën na faa jàlle sëñ Ababacar bala maa tàmbali ñi ngi ci jamono joo xam ne Sénégal dafa mel ne dafa nekk ci li ñuy wax benn virage boo xam ne soppi xar kanam la ab régime daanu ñu am régime bu bees boo xamante ni yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay ci li jiitu bii ak bii accès ak li ñu def ba agsi ci coppat gii loolu man njàngat nga ñu ci defal njàngat yi de xam naa ni mën naa bari waaye nag li ma ci jiital mooy sant yàlla wa noppi sant yàlla ci réew mi ci ginnaaw rek fitne tege woon na ci kaw askan wi tiis tege woon na ci kaw askan wi ñàkk yaakaar sax bari nañu mu daloon nit ñi nekkoon ci xat-xat lool léeg-léeg ngay war a dem ci plateau wala ngay war a génn sa njaboot ñépp seen i fit duñ toog dëgg la de te nga fee bàyyi say téléphone boo demee na nga xam li ngay wax ba xoolal foo jëm na nga xool ñi ngay àndal nit ñi stress boo xam ne si bu métti métti lañ nekk wallaay waaye yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko teggil nañu loolu te daanaka sañ na maa wax ne xat dammul wala bokk bu dammee la ca dam bariwul ndax amee nañ ko noo xam ni wax dëgg yàlla kawe na njor kon nag ñoo ngi kañ borom bi di ko sant ci loolu nga xam ni moom rek a ko man te moonu ko defal te defal nañu ko itam dëgg la ndax mbir yi nag it lu mën a xew nañ koy delloo ci borom bi ndax ni munu amale noonu la amale suñuy jëf dëgg la loolu dafay lu am solo dëgg la beneen bi ci des it mooy wax dëgg yàlla am yaakaar lool yoo xam ni sénégalais yi yaakaar naa partagé naa ko ak ñu bari ci régime bu bees bii di soog a ñëw nga xam ni ay premier yu bari la dajale waaw yoo xamante ne dañ naan guléet waaw guléet ñu dem ci ay élection régime bi koy organiser président bi fi nekk bokku ci guléet la guléet
opposition jàll premier tour. gagné ñi am organisation. loolu guléet la Sénégal. guléet candidat jóge prison dem palais. loolu guléet la Sénégal moom it. guléet la. guléet la it gone yi sax léeg-léeg dégg naa ñu wax ko ni président bu fekkee déggaluñu dañu dem boole kook baayam. waaw guléet président bu ñu xam baayam ne ma nga nee toog. waaw baayam ak yaayam. wax nga dëgg de loolu boobu moom ci guléet yi ma rëccoon la bokk. guléet la di ma taxeb de. waaw ndax it loolu ku ko am ci réew da nga sóoraale lu bari. mais sëñ bi loolu dafay dalal xel yi. ah oui. bu ñu naree. waaw ñu dem léegi. ñu ne ko xaaral ñu dem sa baay léegi boole la. wax nga dëgg de tubarkal la. loolu guléet la. waaye am na ci guléet yoo xam ni. bari na sax yuñ ci mën a dolliwaat. waaye am na geneen guléet goo xam ni depuis loolu ku mel ne Cheikhul Khadim di wax ni xadd fakk kabla. waaw xat basal fadla faddur wala wana fu jaay. maanaam jéng yooyu. man jàpp naa ni jéngi Sénégal nag mi ngi tàmbalee dog. mi ngi tàmbalee dog ndax ñeenti xarnu ya njëkkoon. dañ doon jàpp suñuy maam ci jéng yu ñu gis di leen jaay di yóbbu. dëgg la xarnu ba ca topp. colonisation lañ fi teg. ak tubaab yi taxawal seen administration laaj nu lempo. organiser ñu teg seen mbiri bopp. bin demee bañ leen nooteel war naa jeex ci àdduna dañoo daal di teg ay régime néocoloniaux. dañuy jël leen seen bopp yéen a moom seen bopp. waaye nag bu leen ko laal. bu leen ko laal régime néocoloniaux 64 ans yi yëpp ay régime néocoloniaux. kon liñ tuddee indépendance loolu la tudd. déedéet mosu ñoom indépendance. déet waay. mosul am c'est la première fois ñu war a dem ci am indépendance. fi mu nekk nii bii mooy premier kon. régime boo xam ne du régime néocolonial. boo xam ne leer nañu ne nii gëmuñu néocolonialisme. d'accord nekkuñu fi ngir tubaab yi. pare nañu pour liggéeyal askan wi. ci guléet yi la bokk. ak yeneen guléet yu bare bari yoo xam ne mën na ko cee teg dëgg la yaakaar lool nag wax dëgg yàlla askan wi am nañ ci yaakaar. rawatina ci gouvernement bi nga xam ni xëy na 25 ministres la ak juróomi secrétaire d'état. secrétaire d'état waaw. waaw ak xëy na boo ci boolee premier ministre bi ak muy waaye. donte man ku mel ni man jàpp naa ni fukki ministre ak juróom doy na sëkk ci Sénégal. États-Unis waaw juróom fukki réew ak ñaar. waaw seen ministre yi ñaata lañ. Chine gi ni muy toll lépp ay milliards daanaka jëm ci ñaari milliards yi nit. seen gouvernement bi weesuwul 25 ministres. mais ñun 25 ministres yi kat damaa dégg ñuy wax ay ministres yu ñu boole ay ministères yu ñu boole yoo xam dañ naan diis na. dafa diis dañ ko war a tàqale. dañoo diis mooy lan xam nga sëñ bi mooy caaxaan yi ne ci réew mi rek moo bari. jàpp nga ne yow 15 ministres rek. naka 15 ministres réew mi man su ma ko joxoon 15 ministres du ma ko dépassé mën na ko jéem a wàññi sax dama lay jox benn misaal. bu nee tey njàng mi ak njàngale. ñu ne nañ ko xaaj ñaari ministère pour lan te sénégalais bi di kenn. waaw am njàng kese la. njàng mu ndaw mi mu ministère bi moom dañuy fexe ba am njàng am ci. ab yar duggaale ci rek muy enseignement ak éducation. léegi nag créer ay direction bi moo yor njàng mu ndaw mi. mi moo yor mu diggu dóomu bi mi yor mu mag mi. kese waaye am njàng ñu ne ko pàcc ñaari ministère. waaw kii moo yor njàngale mu ndaw mi di ministère. kii yor njàngale mi mag mi. te am njàng dong la. ci réew mi ñu koy defee menn réew mi la. askan wi ñu ko jëmale wenn askan wi la. ba noppi nii ñan leen dutal ñaari jëwriñ. mais loolu ça pose problème. mën naa la koo waxaat ci yeneen fànn yu bare yoo xam ne li waral ku mel ni États-Unis mën a concentrer loolu ba tey seen ministères yi toll ci fukk ak juróom wala fukk ak juróom benn maximum. Sénégal kan war na koo man non moom kay li ci am solo mooy li nga wax nii day gën a dëgëral ne ñiy wax ne ñaar fukki ministères yi ak juróom jàpp ne am na ministère yoo xam ne dafa diis dama ciy dégg say wax ne waroon nañ ko mën a gën a war naa gën a mën a seere loolu koy mooy li doy waar nag te ndax te neex a dégg bi nga tuddee direction yi lan moo tax loolu lan moo tax ñun Afrique kon ñu bëgg ay gouvernement yu rëy xam nga lu ñu tàmm la ndax ñii am nañ mérite fi mu ne li may wax nii am nañ mérite ndax bu dul dara compressé nañ ko wàññi nañ ñi mu daan toll ma jàppit ne processus la maanaam képp koo gis mu yegg ndar it xëyul xëy yegg ndar mais dañoo wax ne président Macky Sall noonu la tàmbalee woon dem moom yàgg mu génn ci loolu moom c'est vrai waaw moo gënoon na sax tuuti le ndax 25 minutes même président Wade sax boo fàttali ko 25 la defoon waaw 25 ministres lañu woon waaye deuxième gouvernement yi rek nga gis yëf yi daal tàmbali ndax li koy waral mooy ay ambition politique day taxaw man ka tàmbale naa toog boo génnee ñu xàllal la loo àddu nit ñëpp daw loolu mën naa yëngal yuuru nit dëgg la su ko defee li ngay daal di tàmbalee xalaat mooy ne nan laay fexe ba lii gën a yaatu ma tax toog bu boobaa nag koo yaakaar ne mën na laa indil ñaari nit da nga jàpp ne kon faaw nga am loo ko jox ndax li ñuy wax ne loxoy kajoor day weesaloo yaa tudd kajoor ak bawal it kon ma waxee ko noonu ak bawal ñu xam ne bàyyi bu fenn nee nañ day weesaloo waaw comme kajoor yi laa gën a yem seeni loxo day weesaloo
damay bañ génn fii ñu topp ma. waaw moo tax ma boole ci bool rek ginnaaw ab ajoor laa toog fi ñu ne waaye daal. nee nañ loxo yi foofa day weesaloo waaw. ginnaaw day weesaloo. te nit ñi am nga loo bëgg ci ñoom te loolu électoral la. da ngay seet fenn fu ci nekk ñi am ay base. faaw nga jëm leen a ñoom it. daal di def réew mi nag. na ko tong-tong. dëgg la kii ni la man de effectivement faaw ñu daggal ma fii kii ni la man de ku ma daggal fii ma jël kii loolu nag faaw daa dul xëj it ci jéem a defar ak gouvernement boo xam ne dañ doon gouvernement bu sobre gouvernement boo xam ne dana tënk mën a du ko attan da nga def ay ministre conseiller da nga yaatalaat gouvernement bi ministre fi mu ne ay lak sax boo moytul dañ ko créé. dëgg la de. naan taataay amoon na fi buy créé taataay parce que loolu créé woon nañu fi jamonoy Wàdd. mooy toppatoo taataay yi. créé woon man kay bi ma la déggee léegi li nga ciy déggee rek mooy yaatalu ministère yi ak yaatalu nomination yi léeg-léeg du pour liggéey waaye pour ñu may la jàmm la. loolu kese la pour daal gën a yaatal pour gën a mën a dalal. Serigne loolu kese la. waaw waaye gis nga ministère bi. bu ne par exemple enseignement ak éducation. ndax éducation dama ciy amal solo. waaw ndax nit ñi jox leen ay xam-xam rek. te yaruñu leen it jox leen ay valeur baax. dëgg la maanaam éducation daf ci war a bokkaale. loolu nag nit ki. pourtant turuwaan ci de. éducation nationale la ñuy wax. éducation nationale. waaw waaye éduqué wuñu. dëgg la fii distribution de connaissance rek la ñuy def. enseigner dong la ñuy def. waaye éduqué wuñu. kon nag loolu soo xisee gis ñu ne Sénégalais bi kat bu xisee am kon par exemple ñeenti at sax. ñu ne ñeenti at am na lu war ci moom am njàng. ba par exemple ci fukk. diggante fukk ba ñaar fukk am na lu war. bëgg na loolu ay direction ñoo koy yor. ay direction dëgg la. foofu ma dem ci ministère yi yëpp. waaw ministère bi dëgg la dana am cabinet waaye ay direction ñoo ko taaw. dëgg la kon soxlawul créer ay ministères yu bari. cabinet yu bari. manees na ko concentré harmoniser ko ba li war a ànd. su ko defee nag ñu daal di créer direction yoo xam ne ay direction yu forte la ñuy doon. waroom xam-xam yi dem foofa nga xam ni politique ñu def ñu dara nekk ci yittey askan wi rek ay seen mbir. Sénégal jëm ci kanam. am na solo Sénégal waaye bu ñu bëggee ku ne ñu sédd la. waaw ku ne ñu bàyyi la xel. waaw ragal ku la ni kobas ak ku ne maa ngi yow àndoon. waaw la fi xewoon bu ragal naa. bu boobaa séddoo rek lay doon. donte séntuwuma ko. waaw nag moom wax dëgg yàlla. am na solo lool li nga wax kay ab joxoñ la tey jàpp naa ne ci liñ leen di dimbalee la bokk. mooy yi nga xamante ne dañ koy moytundiku. te ñu gisoon ne daloon nañu te ñu bañ ñu dalaat ñu. wax ko ci fu mu dalagut mën naa am bañ mu dal fa rek lay doon ak bëgg a wane ne. ñi ngi rafet njortu ci loolu. yaa ngi tudd léegi éducation. koo wax da ngay tudd yar. tudd nga léegi bi ngay wax bi ñuy tàmbali lu jëm ci wàllu indépendance. waaye bi ngay tudd éducation li tax ma insisté ci mooy bi ma lay présenté damaa tudd wàllu jikko. ku ko wax da ngay wax li nga xamante ne ni mooy comportement. jamono ji Sénégal dañuy wax naan nañu sensé nga dégg ñu naan nañu sensé mentalité yi. nañu sensé nangam. joxoñ yi bari lool Aboubacar waaye ñuy joxoñaale itam lu jëm ci wàllu doxalinu lislaam ba nga dégg direction boo xam ne dañoo wax ne direction la buy taytu wàllu diine ji donte xamaguma continue bi lan la waaye léeg-léeg ma dégg aw nit ne ñun ay état laïcité lañ yor bokk na ci li tax ma gën la fee daal li ma lay faral di tooñe muy laïcité ci boppam ñun dañ koy dégg lu bari ba ñun ñuy wax ci diine sax boo waxee ñaari baat ak ñett ñun la déet sa waaye nekkuñu ci république nangam ñun ay laïc lañ seex bi lan mooy laïcité. jërëjëf Serigne laaj nga laaj bu am solo. boo xam ne jàpp naa ni lees war a waxtaane la. ba mu gën a leer ci xelu nit ñi. laïcité boo demee ci dictionnaire Larousse dafa wax ni mooy conception bu ñuy am ci xalaat ak jëmmal teqale gu ñuy teqale aw doxalin diggante état. ak église yi. waxul benn église yi. les églises. d'accord les églises. daanaka yeneen dictionnaire yi am yëpp it seeni définition soriwuñ lool. waaye boo seetloo laïcité pour nga comprendre ko damay wax toujours ni faaw ñetti yëf yi nga am ci xam-xam. benn bi moom faaw nga xam ci diine dara. muy diine ji yàlla wàcc woon ci yoon ci yàlla Moussa te am ñu ko tënk ñu tuddee ko judaïsme. faaw nga xam dara ci diine ji nga xam ni siit borom bi wàccoon na yoon ci yàlla Insa woote woon ko te ñu tuddee ko fi mu nekk nii le christianisme. nga xam ni moo gën a yaatu. catholicisme ci la nekk église orthodoxe yi ci lañ nekk. église réformée yi lu mel ni ay protestantisme ak yooyu ci lañ nekk. loolu faaw nga xam ci dara. waaye faaw nga xam dara ci diine l'islam itam. waaye soo xamee loolu rek du tax nga xam ci laïcité dara ba tey. faaw nga xam li ñuy wax la franc-maçonnerie. franc-maçonnerie. la franc-maçonnerie. ndax projet wu franc-maçon yi la. muy ñetteel bi it faaw nga xam ci taarixu tugal. fi ñuy wax Europe tey jii. faaw nga xam ci dara. yooyu soo ko combiné wul
mënoo xam laïcité. jàng ko ak lire ab téere nit wax ci dara. du tax nga xam ko. faw yii yëpp da nga koy xam. d'accord moo lay mën a mën ay assises nga xam dëgg-dëgg mooy laïcité. xam nga ca baawoon. li ñuy wax ci antiquité. waaw li amoon mooy nit ñi seen wàllu madda seen wàllu spiritualité moo ko tiimoon. seen ruux li jëm ci ruux. li ñuy wax spiritualité. moom moo dominé woon wàllu jëm. ba looloo waraloon fi mu ne nit ñi dund gi lépp diine rek moo ko doon régir. surtout ci tugal. xëy na amee na woon feneen tamit waaye particulièrement ci tugal. bi nga xamante ni dem nañ nag ba ñii ma la junj léegi nii jóg gis ni lii daal gis nañ ci ay jafe-jafe ñoom. particulièrement ak diine ji ma la tudd léegi nii muy diine église l'église chrétienne. ñu ni léegi ñoom danañ ci jéem a def ay saafara. saafara ji njëkk a tàmbali. maa ngi toujours ci explication laïcité bi waaye lii daf ci mënul ñàkk ma leeral ko. ñu ni li ñu war a njëkk a def mooy nañu soppi diine ji. nañ ci rax ndox ci soow mi. nañ ko soppi. d'accord biñ ko bëggee soppi ñoom Martin Luther bi ñu ñëwee liñ def mooy ni dañoo soppi indi ay église réformée. teg taabal ji ci diine ji ci taabal ji. seet ko am yuñ ci coqat am yuñ ci am yuñ ci ba. indi loolu moo indi les églises réformées. lu mel ni protestantisme. boo demee Angleterre ñu am église anglicane. nga xam ni ay église yu bees la yu ñu sos ba dindi ko ci diine ji fi nekkoon. ñooñu liñ bëggoon a taxawal bañ ko fa taxawalee jàll na. ndax soppi nañ diine ja ba pare. dëgg la France nag la ñu am problème dañoo dem bëgg a soppi diine ja échoué ci. bi ñu jéem sottiwut ñu ni léegi kon li ñu war a def mooy nañ jéem a gëmm dóor rek ba xam. gëmm dóor gi mooy nañ jéem a installé république rek. ba xam dana jàll xam déet. ñu installé république am juróom-ñaari at daal di daanuwaat. contre révolution am ñeent fukki at ak juróom-ñett 48 ans après. ñoom maçon yeeg républicains yi dellusiwaat defaat beneen révolution installé waat deuxième république bu France 1848 tey jii mu am ñeenti at daanu. bu njëkk ba juróom-ñaari at la am. daanu waaw bu ñaareel bi am ñeenti at daanu. gars yi ni ñun boo moytuwul bu ñu amaatee bunt ba taxawalaat république ndax dana am weer bi yoon. ñun est-ce que duñu seet lan moo tax mënuñoo fexe ba. république bi mën a taxaw bañatee daanu. waaw biñ defee seen ndaje càmbar ko ci lañ gis ni li ko waral mooy dañoo amul ndam ci église bi. pour soppi ko France. muy benn. waaw te ñàkk giñ ko ñàkk am ndam moo waral ñu bàyyee réew moom di France. diine ji ëpp fa doole. waxuma la doom di juddu. waaye ndeyam bañ koy labat rek. église bi daal di dugal loxoom. ñooñu dana ñëw ci labbe bi. mu wax ak ñoom waar leen. dëgg la bu ñu demee takk sëy bi moo koy takk. bu doom juddoo moo koy ngénte. baptisé ko. bu waree jàng école. dimanche bu ne mu ñëw ñu waar ko. waaye bu waree jàng école itam. église bi ñoo koy jàngal. programme bi église bee ko tëral. maanaam labbe yi ñoom ñoo doon nos. waaw programme yi waaye labbe yi ñoo doon jàngale. aussi ci bi gone gi tàmbalee xamlu dafa xamloom di yem. ba ci université yi. ci lañ ni ñun lii wa tax nit ñi mënuñoo nangu li ñu leen di indil. ndax ñii dañoo jiitu ci ñoom. kon li ñu war a def mooy nañu bàyyi abandonné xalaat yi ñu amoon te songu ñuy xeex ak ñoom ndax ginnaaw bëgg nañ koo soppi jàllut. ñoom sax nañ ca lañ xamoon. léegi nañ leen songu ab xeex. looloo waral bi ñu indee troisième république ci 1870 1871 di ko taxawal ñu daal di attaqué église bi nag frontalement. fexe ba fukki at lañ ci teg nangu loxo bi dugal ay loi moom la ñuy wax la loi de Jules Ferry. ñaari loi la sax 1881 ak 1882. mooy léegi ku doonati français boo amee juróom-ñaari at ba ngay am fukki at ak ñett obligatoirement. état bi daf lay jël jàngal la. faaw da ngay ñëw école jàng. ñaareel bi mooy soo ñëwee di jàng la nga doon jàng ci diine dañ koy dindi. dañ koy wuutale éducation civique et morale. mooy wuutu li nga daan jàng ci diine. dootoo jàng diine. loolu bi ñu ko defee ñetteel bi itam mooy njàng mi doo ci fay. état bi moo ko war a gàddu ba. xam-xam li ñu war a raxas ci boppu xale yi. wala ñu suuxat ko ci ñoom loolu état bi moo ko war a gàddu. mooy gratuité bi. bi ñu tegee ñeenti at 1886 beneen waay bu ñuy wax René Goblet. ñëw dugal beneen loi moom tamit boo xam ni léegi ñiy jàngale dootuñu xam ci ñoom diine. mooy ay laïc ñooy jàngale. d'accord ay laïc. waaye nit ku am diine takkub sotaanam doonub labbe. waxuma tëral programme yi nangu nañ ci ñoom déjà ba. waaye nag labbe dootul jàngale. xam nga 1881 la wax. waaw teg ci
ñaar fukki at ak juróom-ñeent. déedéet fukki at ak juróom-ñeent. fukki at ak juróom-ñeent teg ci ñeenti at. boo ci teg ci ñeenti at. mu ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki at ak ñeent ku ko jàng. waaw fekk na amoon nga juróom-ñaari at. waaw loolu ñaata at la fanweer ak benn. fanweer ak benn. kooku dëgëroo. ok fekk na kon génération boobu yëpp préparé nañ leen ci lii. moo tax ba ñu yóbboo ni dañuy teqalee génne lépp luy yàlla ak diine ci mbir yi. mu jàll. France mi 1905. 1905. kon da ngay gis ne lii problème mu France la woon. France rek a amoon problème bi mais Allemagne amu ko. Portugal amu ko. Finlande amu ko Danemark amu ko. Angleterre sax amu ko. France rek a amoon problème bi. kon ba léegi ñoom ñëpp bokkuñu benn système benn xeetu laïcité bu ñu am. déedéet laïcité sax dafa amul. nit ñi dañuy juum ci loolu. gis nga laïcité. waaw France ak Turquie kese la am ci biir Europe. ak yennati canton yu tuuti ci Suisse. bu Turquie bi xëy na dinañ ci dellusiwaat. waaw l'islam jee tax ñu dugal ko fa. waaw ndax dawlatu Usmaniya. dëgg la waaye France moom fa la juddoo. ñoom France ko ëmb. moo ko ëmbi moo ko jur moo ko nàmpal. France moom moo jur laïcité. bi mu ko juree ba noppi nag bi 1905 ñu def la loi de séparation. taxul sax ñu jël baatub laïcité bind ko ci seen constitution. dañ ni teqale nañ ko rek loi bi am na. waaw bi ñu defee guerre mondiale bi ba mu jeex. di taxawal 4e république 1946. ci lañ jël laïcité nag def ko ci constitution bi. waaye def ko ca muxaddima ba ca préambule bi lañ ko bind. waaw waaye ba tey doonul article constitutionnel. d'accord ba léegi ci France. moo tax maa ngi mës a dégg benn waay buy wax naan wéy Babacar Mbuub li muy wax tegu ko fenn parce que laïcité sax Sëñ Touba àndoon na ci man ko Sëñ Touba 1927 lañ fi jógee. waaw te France sax 1958 lay soog a bind laïcité ci constitution mu doon article constitutionnel. nit ñi li ñuy wax xamuñu ko lu bees la mbir mu bees la. 1958 la France soog a def article constitutionnel laïcité. jamono boobu la France amoon projet li ñuy wax la communauté française. xam ne Sénégal ci la bokk. d'accord bëggoon a wut mbootaay goo xam ne France la ak ña mu yilifoon. ñu tuddee leen la communauté française. 1958 sous la 5e république. constitution boobu ñun lañ doon. ñun maanaam loolu France moo ñoon ba moomale ko boppam muy laïcité. waaw mbub moomu lañ jël ñun sol ko. waaw ni moom jaar na foo xam ni xeex naa xeex a xeex diggante église bi ànd ak wuur ya jàmmarloog franc-maçon yi républicain yi. ba jëlee ca laago. daan ñu léegi nag man ginnaaw laago naa yéen it da ngeen di laago. maanaam moom feebar bi mu ñuy faj ñun daluñu. ñun daluñu de. d'accord moom moo tawati boppam. ba gis ni li koy arrangé mooy mu taxawal laïcité. ci am réewam. génne nit yi diine yi ci li ñuy doxal. mbir yi. génne wàll ci diine. génne wàll ci yàlla ñoom ñoo am problème boobu. dëgg la daan ni waaye ginnaaw maa yéen def problème bi ma am it yéen da ngeen ko am. d'accord kon man saa yu gët a ngi bas. damaa wànnent. maa ngi jël tuufaay yéen it tuufu leen. ñu ne ko ñun wànnentu nu mu ni dee tuufaay faaw ngeen tuuf. d'accord ndax man lu ma dal da leen a war a dal. lii daal moom mooy laïcité. mais bi ñu ko xamalee noonu laïcité lan moo ci baaxul. li ci baaxul avant may ñëw ci li ci baaxul. boo xalee laïcité ñaari baat la. waaw laïc ak cité. ak cité waaw. laïc ak cité. cité moom mooy police mooy dëkk rek. ci Grèce. d'accord donc mooy ab dëkk. waaye laïc baat bi ci église la juddoo. en 313 ci édit bu Milan. édit bu Milan. waaw ci la baatu laïc juddoo. laïc boobu li muy firndeel mooy nit ñi nga xam ne nee nañu nekk nañ ci diine Yonent Yàlla Iisaa te doonuñu ay labbe ndax dañ ko catégoriser. dafa am clergé. mooy labbe yi. ñoom ngay dem ñu waar la kon maanaam kon ñooy sëriñ si. dëgg la ak ñi nga xam ne nag àgguñu foofu. ñoom la ñuy waar ñooñu ñooy laïc yi. boo dikkee Sénégal tey jii. église bi am na ku ko jiite mooy labbe bu mag bi. waaye laïc yi am na ku leen jiite mooy Abraham Tine. maa ngi koy nuyu au passage. am na fii Sénégal ku leen jiite. église bi noonu la tëddee. d'accord sëriñ si mooy labbe yi. am na ku leen jiite. mooy jiite église bi yëpp. waaw waaye ñi nga xam ne ay taalibe lañu. waaw ñoom la ñu tuddee laïc yi. loolu mi ngi judd nag ci 313 la wax. boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkul si kaw suuf. ci édit bu Milan. en 300. boobu Constantin moo fi nekkoon. am yu xewoon xëy na loolu. waxtu bi bu dégg ci waaye foofu la juddoo. moo tax benn franc-maçon yi di xeex. waaw jël baat bi ñaawale leen ko. nga xam ne laïcité église catholique la doon xeex France. d'accord église bi la doon xeex. dëgg la naam ak buur ya tamit. ñoom la ñu jublu woon a xeex. xeex leen léegi nag bi ñu leen di génne moo tax ñu tudde ko sax la séparation de l'État et des églises. waaw séparé maanaam daal génnee loxol diine ji. ci doxalinu société bi ci doxalinu société bi. d'accord ci doxalinu état bi waaw. dañ leen di tàqale. d'accord mbirum ngëm ak mbirum lu aju ci ngëm. mbir mu privé la nañ ko ber. su ko defee nag ñu doxal ci penc mi lu bokkul ak ngëm. waaye loolu ngëm-ngëm la. dëgg la waaye jafe-jafe bi. waaw dëgg la léegi nga ni ma. waaw parce que itam buñ ko xasee ba xam ni nga ko xamee
léeg-léeg day mel ne lu baax la loo xamante ne nii ku ci nekkul rek nangam sàngam ba sax dañuy ragal la wax leneen lu dul laïcité exactement te ni nga ko waxee day mel ne ci biir buñ duggee ci biir dana ci am yooyu war naa mën a tax ñu am yuñ ci ñu am ci voilà jàngat sax voilà ay njàngat surtout dara jàngat rek voilà jàngatal ñu ko xam nga laïcité daf man ñetti problème laa ci gis particulièrement donte ñoom suñ koy définir franc-maçon yi boo demee ci seen loge yëpp seen constitution yi yëpp dañuy wax ni la laïcité c'est synonyme de convivialité mooy daal nongoonte ak man bu nit ki di am ci aptitude ci mën a dëkk ak ku nekk ak jaxasoo ak ku nekk loolu noonu lañ koy définir xam nga loolu boo ko déggee man nga ni lii kat moom xëy na doonut menace dara kon kii dana dund li mu bëgg a dund man it ma dund li ma bëgg a dund ñuy wax ni dafa am ñetti principe yoo xam ne moo ko kii benn bi mooy la tolérance mutuelle maanaam jéggalante ak nongulante gu nuy nongulante goo xam ne si dama lay nongul nga nongul ma beneen bi ci des mooy le respect des autres et de soi nga waggar sa bopp waaye waggar ñeneen ñi des beneen bi ci des mooy la liberté absolue de conscience loolu la ñuy tënk nga xam ni loge maçonnique yi ci àdduna bi yëpp ku ci bindul ci constitution am ni ñoon dañoo laïcité la ñu promouvoir ñetti principe yi ma la wax ni bind nañ ko ci seen constitution yi alors léegi nag man li ma ci gis ñetti yëf yi nga xam ne moo ci am surtout laïcité bu Sénégal xam bu dee mbub ma nekkoon France ci lañ dagg ñëw moom la ñu daggal jox waaw kay daf mel ne mi am na maanaam daal am na yum tee ñu mën koo def wala ñu mën a dem wala ñu mën a juboo loolooy li wér waaw benn bu njëkk bi mooy d'abord sur le plan éducatif ci wàllu njàng mi ndax ginnaaw bañuy xeex ñoom foofa lañ jaare woon moo doon pilier biñ ci njëkk a jël ci wàllum njàng tey jii man système éducatif bi nekk ci Sénégal système formel bi man ci laa jàngee ci laa jaar jàng naa ba ni ma noppee sama njàng xaw ma ci sama diine dara xam nga loolu problème la yaa problème bu rëy rëy nga xam ni fi mu ne boo jaaree ci cursus bi boo ko defee normalement da nga umpale sa bopp da nga umpale sam réew da nga umpale sa borom képp ku jaar ci cursus bi li ma la wax dal na la da nga umpale sa bopp da ngay umpale sa bopp yow umpale sam réew umpale sa borom umpale sa borom te laïcité moo la koy teg ndax da naan la l'école est laïque loolu garaaw na donc lépp lu jóge ci yàlla kenn du ko fa jàngale lépp lu jógee ci itam ay li ngëm-ngëm dañ koy teg fa dañoo am ñoom seen propre valeur yoo xam ne valeur républicaine lañ ko tuddee loola lañ fay promouvoir xam nga loolu problème la jafe-jafe la loolu moo waral tey ay nit man faa jóge ñu ne ñii ñooy borom xam-xami réew mi ñu dénk leen réew mi ñu sàcc alal réew mi ndax ba noppi te ñu jàng na ba am xam-xam ñooy am na xam-xam waaye la xam-xam bay bari ak ragal yàlla du ci am d'accord du doon mukkit am ba ñu rus maanaam la fin justifie les moyens lu mën a am rek dana ko am kon ñii la ñuy tabaxee ci biir kii bi nga xam ni tey waxuma la sax jàngale alxuraan ci biir wala catéchisme xëy na jàngale ko ci te loolu ci public bi sax daf ci war a dem bu dee ab catholique la bu dee animiste la lam ni moom la gëm ay boroomi xam-xam ñu nos ko téye ko ay doomam ñu jàngal ko loolu état moo ko war a gàddu waruñoo daw loolu dëgg la loolu mooy benn problème bi nga xam ne am na muy système éducatif bi nit ki génnee du xam boppam da koy réere du xam am réewam waaye du xam boromam te laïcité rek a ñu ko teg boo waxee ñun la non l'école est laïque kon ku am sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm da ngay génn nga dem lijjanti ko ji ko feneen waaye li état di toppatoo te état ñu taxawal ko ngir mu liggéeyal nit ñi état it ñu ne ci principe bu démocratie moo tax état boobu sax am te démocratie mooy li majorité bi bëgg majorité bi nag ñu leen loolu dañ koy jël teg fee la ci àll ba xam nga loolu kon contradiction la jafe-jafe la beneen bi ci des ñu ni la bu fekkente ni ci wàllu atte yi dañuy atte nit ñi nga xam ne ñooy dund ci biir réew mi ci Sénégal dañ leen di atte ñu leen kenn du leen atte nag ci lu jóge ci yàlla ndax loolu jafe-jafe la te loolu yaa ma gën a xam ni wa man lam yaxkum yi moom boo ci jàng rek fa ngay daanu du baax dëgg la humul faasixuun mul kaafiruun ak zaalimuun ca ngay daanu kon loola leer na ni kon jafe-jafe la te dañ la koy dàqal soo ko waxee nag da nga gis nit ñu bari mën nañoo yëkkatiku ni la ah non nous sommes dans une république laïque fii ay attey charia nangam ak nangam ak nangam dëgg la de waa léegi waaw ñun réew mi laïcité tax na fi mu ne kàddu gi yàlla suufe ne waaw li rëy mooy Napoléon ak la mu waxoon dañ ko seetul waaye lu garaaw la de dafa mel ne li ngay wax ni yow jamono ji ngay nekk di jiite sàmm jikko yi ndax du ma ne nekk ci ba léegi yaa ngi sàmm jikko yi ndax li nga wax ni loolu da koy lal léeg-léeg nga ngeen wax dara ñu ne leen nekkuñu ci état islamique exactement nga xam ne kaddu yàlla gi geneen kaddu lañu jël geneen kaddu lañ ko wuutaleel ci turu laïcité moo tax loolu mën a am ndax bu loon laïcité loolu du mën a am waaye laïcité boobu gis nga sax gis nga sëriñ waaw
man laïcité bu fekkonte ni sénégalais yi maanaam waa jàngu bi ñoo ñëw toog waaw jullit yi nekk ci Sénégal ñëw toog waa bois sacré bi animiste yi ñi fi nekk ñëpp ku ci ne par rapport ak sa représentativité nga ñëw toog ñoo waxtaan ba ni ñun tànn nañ laïcité man dootuma ci am problème yow kon sa problème mooy lan dañ ñu ko imposer maanaam laïcité bi ñu yor Sénégal nii du ñun ñoo ko tànn ñun Sénégal d'abord mosuñu ko waxtaane sax kenn mosu ko waxtaane laïcité nee naa la constitution bi France moo tëgg cinquième république constitution am xalaatu taxawal la communauté française Sénégal bokk ci constitution bu ñu jël ñu badd ñu ko mais déggoon naa fi ay jamono maître Abdoulaye Wade mel na ku ci bëggoon a delluwaat ginnaaw exactement lan moo nekkoon problème bi ba mujj ñoo tàqali ko moom intéressant waaw loolu lu mat a leeralaat la lu mat a dellusiwaat la parce que ci taarix la te gis naa ni sax nit ñi duñ ko exploiter suffisamment boobu Abdoulaye Wade mi ngi soog a agsi ci réew mi 2000 la gagné mu dem bis Touba lii may wax waa Touba ngi may dégg sëñ Saaliw ak njabootam moom nekku fi waaye njabootam ñoo ngi fi ñu ngi dégg waaw ñi fekke woon jataay bi aussi ñoo nga fa bi Abdoulaye Wade dikkee sëñ Saaliw ñu waxtaan ak moom ni ko nag dama doon sàkku réew mi ñu def ko république islamique Abdoulaye Wade ni ko loolu de danañ ko kon ñu xool ko ba mu dem dellusiwaat xamal ko ni ko loolu seet nañ ko waaye mënta nekk mu ni ko sàllaaw de bu fekkoonte ni jenn jafe-jafe da ci am du ma ko santaane ndax nu nag gànnaar noo bokk seen suuf te ñoom def nañ ko te wàññiwu leen dara d'accord Abdoulaye Wade it joxe ay lay yoo xam ni am xel mën na koo jàpp boobu sëriñ bi def bëggoon ñu def dëkk bi réew mi république islamique waaw kay loolu la sëñ Saliou bëggoon ba sàkku ko d'ailleurs man loolu xëy na am nañu ko xam ci man sama engagement loolu ko waral bis biñ ma ko nettalee waaw te dama lay wax tur sax sëñ Tayib Jaxate waaw moom sëñ Amsatu Jaxate man moo ma ko nettali bis bi ma ko waxee laa ne ko bis ni ko tey man li des sama dund danaa fexe ba loolu sëñ Saliou bëgg am ci réew mi dafa jaadu loolu dafa jaadu dëgg la te laata may nettali xisa bi fi mu ne Sénégal doon république islamique catholique amu ci problème ndax bu boobaa catholique yi ci leen di gën a protéger alali réew mi yëpp dañuy seet li ci seen àq ñoom ñu jot ko li ñu gëm dañ koy dugal ci njàng public mi laa waxuma njàng mu privé de njàng mu public mi seeni doom dañ koy jàng ñu yar leen ci loolu te ak seen diggante bu ñu amee problème kenn du leen àtte ci charia parce que gëmuñu ko d'accord nekkul ne état république islamique rek la maanaam dagg loxoo ko tax a jóg déet charia sax muuru far forcoo ko tax a jóg rendee ko tax a jóg dafa mel ni yi may wax nii day mel ne boo tuddee l'islam rek jaasi ji day taxaw déedéet nit ñi ñàkk a dégg parce que loolu itam saa am ngeen ci responsabilité dafa mel ni nit ñi ni ñuy déggee l'islam wala charia boo waxee rek ñoom jàpp nañ ne dagg loxo la ak kutu bopp est-ce que li ko wujjëm di présenté moo tax mu mel noonu parce que léegi nag yéen ñi ko nekkal li tax présenté wu leen waaw jaadu na looloo jaadu na dëgg la li ko wujjëm kii moo tax mu tuumaal nañ ko ba fi mu ne charia fi mu ne li muy yaatu nit ñi foo ne charia rek loxo bu dagg la ñuy njëkk a gis dëgg la de yow da ngay gis ay jullit yaa ngi gis ay plateau yoo xam ne ay jullit yoo xam ne état tey boo ne woon république islamique ñoom seen bopp ñoo njëkk a bañ looloo tax ma ne la lii parenthèse bi nañ ci taxaw waaw ndax fi mu ne catholique yi du ñu am problème ci loolu ndax kenn du leen ko atte gëmuñu ko te it lépp seen àq ak yelleef danañ ko jot ba mat sëkk te it danañ taxaw ci protéger leen ñu dund seen diine dund ko nañ ko war a dundee te kenn du leen ci xatal animiste bi sax kazalik waaye ñi ci nar a am problème rek mooy sama maas gi ni jullit laa ba noppi te doona ngu yëf jullit yi rek a ci am problème dëgg la li la koy firndeel mooy nii loolu bi mu amee sëñ Saliou ni ko kon laïcité bi nañ ko dindi ginnaaw mënuñ ko def république islamique loolu waraloon Abdoulaye Wade bëggoon a dindi laïcité bi muy def référendum bi 2001 première mouture constitution bi njëkkoon a bind ndax xam nga Sénégal constitution bu 59 la waaw 60 63 ak 2001 yi constitution rek moo fi amagul bii fi dox ba tey bu 2001 la d'accord laata 2001 bi bu 63 moo fi mujjoon donte soppat nañ ko lu mat ñaar fukki yoon waaye nekku ne constitution bi ci boppam lañ doon soppat waaw léeg-léeg ñu am luñ ci coqi loolu ñu am luñ ci dugal li ni demee noonu rek waaye moom dëpp bi constitution 63 bi moo fa nekkoon avant kii bi ne constitution bu 2001 bii nag bi ko Wade di bind première mouture bi li ñuy wax exemple biñ ci njëkk a bind ba borom xam-xam yi waxtaan ci ba ni lii la ñuy proposé génne woon nañ ci laïcité bi biñ ko génnee booba Moustapha Niass mi ngi fi bokk na ci ñi njëkk a jóg kon xam nga ne woon naa la ay jullit rek ko koy bañ ne kenn du ko laal waa ji sant Niass waaw Ahmed Khalifa Niass waaw moom it jóg na ci ni catholique yi jóg leen dañ leen a bëgg a faagaagal laa ilaaha illallaah jullit yi rek a ci am problème
kese. nga xam ne man dégguma ci woon genn kilifa gu bëgg maanaam gu bokkul ci diine gi gu taxawoon ne bu ko kenn laal. ñoom xam nañ li xew di. waaw d'ailleurs am na ku may wax sax am na benn sondage bu ci am ay enquêtes yu ñu ci defoon yoo xam ni mboolem catholique yi ñu ci interrogé yëpp ñoom dañu amuñu problème ci loolu. parce que loolu engagé wu leen. ñoom l'essentiel danañ dund seen diine ni ñu ko war a dundee. danañ leen protéger lépp lu état warloo ñoom danañ ko def. te it seen njàngum doom danañ ko sax gën a organiser ba. li ñuy ñàkk ci alal di fay ci privé bi dootuñu ko ñàkk. d'accord loolu état moo ko war a gàddu fexe ba li ñu xam ci seen diine. état bi taxaw ba seeni doom xam ko. tant que majeurul ba ni dama cee bëgg a génn. li seen bàyyi bëgg ci ñoom état daf ci war a taxaw bañ def ko ci d'accord mais dafa am yoo xam ne ci réew mi ñaare boo ko laalee la ñu mel ne laïcité moo ko wax tey boo tuddee tey wàllu carte tudd wàllu naan sàngara jigéen ju jaay boppam yu baree bari dañ naan la réew mi réewum laïc la moo tax loolu mën a nekk. est-ce que maanaam tudd nga yeneen réew yoo xam ne xëy na yoruñu laïcité waaye ñi ngi dund ci dund goo xam ne ñu ngay dundee nañuy dundee li mu bëgg a laaj foofu mooy tey ndax mënoon nañu dindi laïcité te duñ nekk itam république islamique nekk ci diggante bi bu boobaa loolu ndax mën naa nekk wala déet. ah kay mën naa ne. xam nga processus moom processus la boo xoolee. waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yónni na ko. mu nekk Makka. waaw. def na fa fukki at ak ñett waaw. yoo xam ni. li ko yàlla wooteloo muy tawxiid. waaw ci loolu rek la ñu kennal yàlla. waaw moo ngi koy woote. waaye boo duggee ca Kaaba ga loo koy fekk. xërëm yaa yëpp a nga fa ñu koy romb. ay yàlla waaw. wala ñu tuddee yàlla. waaw ñu koy romb yu bari. dëgg la kon mu safaanoo ak li mu doon woote. waaye daa mel ni jéemu ci woon men tax déedéet dafa saxal li muy saxal ba noppi. loolu lay tuddee processus. waaw waaw jóge na fi kon ba. gàddaay jamono ju ne day am lu jot. la jot ñu yéen ndax kenn du yàq ñam wu. dëgg la loolu ñu sant si la xam nañ ko. dëgg la dëgg la comme xam ngeen ko ba xamal ñu koy xam nañ ko. tubarkalla. loolu moo waral. waaw bu sénégalais yi comme ni ma la ko waxee léegi. man waxuma la sax ñu dem ci beneen phase. def république islamique mooy li ma bëgg. waaw mooy li ma gëm te ci laay def sama yitte jëpp. waaye su fekkee sénégalais yi ñoo ni bëgguñu ko. te it def ko ci am et conscience yoo xam ni ci xam lañ ko teg. waaye ni ñoom tànn nañu daal yàlla li nga wax doyuñu. lii yeneen ci bi indi woon it wax dëgg yàlla doyluwuñ ko. léegi ñun tànn leneen. donte principe démocratie la. man loolu danaa ko respecté. d'accord. waaye dama ni laïcité bi ñoom bu sénégalais yi toogoon ba nii sax moo leen gënal. waaye waxtaan ko ci ñu waxtaanee waat ko. teg ko ci taabal ji ba d'accord ci sax. ba tey man danaa xam ne man mii. waaw loolu moom waxoon nga ko nga xam ne sax au moins ñun ñoo ko tànn. dañ koo tànn. waaye li la ci déranger yow mooy dañ koo tànnul ñu imposé ñu ko ba noppi dugal ñu ci jàmmaarloog yàlla goo xam ne ñun yëguñu ko. d'accord. ñoom ñuy xeex yàlla. ba noppi jël ñu ñuy jëfandikoo ñuy xeex ak yàlla te ñu yëguñu ne ñoo ngi xeex yàlla. d'accord xeex ak yàlla. est-ce que loolu kon gannaaw ñu ngi door a jógee ci ay élections li jiitu woon loolu ci campagne yeeg programme yeeg yooyu jotul woon jullit yi wala dañoo conscient wut ci dëgg-dëggi loolu. ba mu nekk demande sociale. jullit yi xamuñu ne xew. loolu garaaw na. jullit yi xamuñu ne xew dañuy nelaw. loolu moom da nga koy firi parce que boo yemee foofu àdduna tukki. dañuy nelaw wax naa ko bu mën ni fi coow fan yële ci ginnaaw di. waaye tey jii laa ko gën a wax jullit ci Sénégal dañuy nelaw xamuñu ne xew. lii ma wax. demal ci Ilhamu Salaam Sëñ Tuubaa wax na ko 1895. ci nelaw lañ nekk yàlla xam ko. dëgg la tanabbahu la wax sax la wax. yeewu leen waaw booba suñu. xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakaraati nawmi. intabihu te nag sakaraati naw mi la wax. nelaw yi mandite yoo xam ne daa xóot. ñëpp a ngi tërëf. waaw maanaam daanañ ci comment artificiel lañ dugg. julli ci xam nga dañuy nelaw. li tax ma ni la julli ci fi mu ne yeewuñu dañuy nelaw. seetlul ma réew mu toll ni Sénégal mën na maa jël exemple rek ci Cheikhul Khadim. waaw mën naa koo jël ci maam El Hadj Malick. mën naa koo jël ci Sëñ Abdoulaye Niass. mën naa koo jël ci keneen. mais su ma jëlee exemple ci Cheikhul Khadim. xoolal li mu théorisé ci defar nit ak lu koy defar ci ay valeur xoolal lim ci réussir aussi. ndax yemul ci théoriser ko rek. bindal ñu ko fi bàyyil ñu ko fi. lu mel ni par exemple rek kunkat yi man li may defar lu mel ni nax ju. loola ñu am lu mel noonu ci sunum réew. doomi réew mi produire ko bàyyi ko fi. te loolu fi mu ne système bi jëlu ko en compte. ñu ñuy jàngal Diderot Chateaubriand. ak kenn xamul Voltaire rek. dëgg la Montesquieu. dëgg la loolu jafe-jafe la. au nom de la laïcité. dëgg la loolu jafe-jafe la te julli ci kaasuñu ko. te mu mel ne yëguñu ne xew. yëguñu ne xew. c'est-à-dire lii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëggoon nit ñi mel ni. ñu war a fexe ba jël alali nit ñi ak seen doole lépp def ko ci pour nit ñi mel noonu. loolu defuñu ko. waaye man naa lijjanti man sama cant na jag wala sama nangam. wala sama rapport wala sa xew-xew na jag voilà sama bopp daal man naa jag. ñu yaakaar ne loolu mooy fonk diine ji ak jàppale diine ji. du tout loolu laa la wax ne xamuñu ne xew. dëgg la yemuñu ci loolu. sëriñ
jullit yi dañuy nelaw. xoolal bu fekkente ni ci sunu tur. boo demee ci constitution bi dañu wax ni le principe du gouvernement est le gouvernement du peuple pour le peuple et par le peuple. maanaam kon li ñuy def ci réew mi yëpp askan wi lañ koy defal. ci seen tur lañ ko defal. ñoom ñoo tax ñu koy def. le principe du gouvernement est le gouvernement du peuple. ñoo ko moom. pour le peuple ñoom lañ ko moomale ñoom lañ koy defal. par le peuple te ci ñoom ñoo tax sax jëf ji am. par le peuple bu dul woon ak ñoom lii ñuy def du am. kon dégg nga wax jooju. bu baax. dégg nga ko. dégg naa ko bu baax. léegi kon bu nee kàddug yàlla de wa kalimatullah hiyal ulya naam ñu ni déedéet. kàddug yàlla gën a kawe fii ci Sénégal. waaw constitution bi moo ko gën a kawe. loi organique yi ñoo ko gën a kawe. loi ordinaire yi ñoo ko gën a kawe. décret bi président di signé sax moo gën a kawe waxi yàlla. foofu fii ci réew mi. waaye nag ci saw tur la amee ak sama tur. ndax ñoo ko tànn jox ko doole ji ne ko signal ñu ko. kon gis nga li ma lay wax. ci gravité. bu baax ci ñàkk a xam toolub xale jamono. te waruñoo bett de. ndax lan wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yuruddukum an diinikum in istata'u la teg. waaw suñu ko mënee. kon ñoom duñu denc di leen xeex. ba bu ñu ko mënee ngeen. murtad wallaay waa léegi kon. est-ce que amul ñaari information yu nekk foofu loolu sax renseignement la du information. yàlla lu mu wax dëgg la. dëgg la. duñ denc di leen xeex kon xeex dana am. day am te du dañ ba mukk. ba fii ñu toog. waaw xeex kon mi ngi am. fexem ñoo xamul fi ñuy xeex rek. fexem xeex mi mooy fexe ba sax ngay xeex sa bopp te yëgoon yaa ngi xeex sa bopp. ngay nelaw ñu lay tàpp tàppal doo yeewu xam nga daa mel ne dañuy tàpp tàppal yaa ngi wax ne dañuy nelaw mais dañuy tàpp tàppal aussi. yàlla nga gudd fan loolu lay wax ji. waaw di xeex sa bopp te yëgoo ko. yàlla nga gudd fan. waaw loolu lay wax ji. waaw dëgg la. fii la ñu toll. léegi nag kon ginnaaw yàlla nee nañu ñoom duñ denc dañu xeex. moo lay wax ne la xeex mi ngi am. ñun ñoo xamul fi ñuy xeexe ak nit ñuy xeexe. ñoo xamul toolu xare bi rek waaye xeex ngi am wa illaa bu xeex amatul. wala iyaazu billaah murtad am na. wala déggoo loolu ci ay bu baax kay bu baax. léegi loolu sénégalais ko ci ne na ko jàngat. lu am solo la lii ñu wax yàlla moo ne ko xamal. alors kon bu fekkente ni nee nañu kàddug yàlla déedéet gënta kawe fii ci Sénégal. loolu nga yaakaar ne yow. doo ci rendre compte bis penc ba ma rendre ci compte. moo tax ma doon wax ne man la sénégalais yi kon yewuñu. voilà ci wàllu wote tànn gi waaw. buñ nee ci constitution bi dem nañu. ñu ne article 4 constitution bi alinéa 3. ñu ni képp koo xam ne da ngaa bëgg a liggéeyal askan wi jaar ci politique tere nañ la nga sukkandiku ci jenn diine ju mu mën a doon. diine ji wàcce woon ci asamaan. loolu ndax l'islam dugul. kon loolu ndax mënees cee dégg ni kon tere nañ la nga sukkandiku ci yonent bi. loolu tax ñu tere fi parti article boobu moo tere parti boo xam ne si day sukkandiku ci diine l'islam. te loolu. yow ak man yaa tax ñu am. te ñun ñëpp ak sénégalais yëpp te ñun ñëpp a ci d'accord. kon yëguñu li xew ah. dañoo yëgul li xew. waaw vraiment yëguñu li xew. yëguñu li xew yamul ci loolu. waaw ci sunu tur. ci lan nii borom bi ni njaaloo de bu leen ko jege. ñu ni yàlla sa kàddu gi. da ngay dem waxee ko feneen. waaw waaye ñun Sénégal am nañ jeneen yàlla ju ñuy jaamu muy république bi. am nañ tamit geneen kilifa goo xam ne si moom lañ déggal. léegi li am te am mooy ana jigéen ju ko bëgg ñëwal jigéen ja ñëw ñëw ko. ci turu. sëñ Mbacke Sylla. waaw ci turu Ababacar Mboub. ci turu képp kuy sénégalais am carte d'identité wala nga am kayitu juddu. tebbi nañu waxi yàlla. jox nañ la sañ-sañ ak ndigal man ngaa dem nga jaay sa bopp demal nga njaaloo. la ilaha illallah. te fooy njaaloo it na nga fayee ko xaalis bu bari. mu dem ñu defal ko carte bi boole ko kuy docteur ñu koy saytu. loolu lépp docteur yooyu askan wi di leen fay. la ilaha illallah. bu jaayee boppam ba at mi jeex. ñu ne ko ñaata yoon nga jaay mu ne jaay naa sama bopp téeméeri yoon. ñu ne ko ñaata la alal ji yëpp ñu ne ko dafay déclarer. parce que imposition dafa ci am. mu ni alal ji kat benn bu ci nekk 50 000 la woon. kon léegi ñu ne ko 18% yi ñaata la ñu 18% yi par exemple 180 000 la. ñu ne ko loolu askan wi ko moom. nga dem fay ko mu dellu si waat ci ñun. loolu lekk waaye loolu kay buñ ñu ko jox nag. non loolu moom bëgguñu ko moom amul ku ci lekkul ci réew mi. dama lay leeral rek. loolu lekk nañ ci. gisuma ku nekk ci réew mi ku ci mucc laa wax. la ilaha illallah. ndax alal jooju subventionné nañ ci dara. subventionné nañ ci ak lekk. nga lekk ci. ñu fay ci ab tali wala bor. nga jëfandikoo ko kon amul ku ci mucc. amul kuy taxaw ci réew mi ku mucc ci alal jooju. pour di la expliquer. waaw non li nga wax kay ne yëguñu li xew. dañoo yëgul li xew dañuy nelaw. dañuy nelawal firi nga ko. ci loolu laa nekk di ko firi. di ko leeral parce que nag bu leeroon suñ bopp du demee nii kon. te loolu fi mu ne mi ngi am te lii. doo dégg benn cérémonie bu am wala xew-xew bu am état toog ñu interpeller leen ci question yi. dëgg la te pourtant lii lañ leen war a. parce que dafa nar a yàq suñ diggante ak suñ borom. ndax ci féeteerlu lañ nekk. dëgg la. waaye xoolal yamuñu ci lool fi mu ne xam nga ni aaya ba tere sàngara kat moo tere carte. dëgg la de innamal xamru wal maysiru
wal ansaab wal aslaam ila axiri waaw yooyu yëpp rijisun min amali shaytaan waaw fajtanibu kon gënoon rijisun min amali shaytaan loolu kon dafa mel ni alali seytaane la dëgg la du loolu la ñu alxuraan waaw loolu la ñu wax moom waaw léegi alali seytaane jooju suñu alal la ndax dañoo am këru kartukaay kay ñun taxawal nañ ci bi ñu taxawalee réew mi ni lii askan wi ko moom ñu ne dañuy taxawal benn tool boo xam ni du doon toolub àllarba tool bu ñuy xëy bis bu ne la bu doon àllarba la rek benn bis lañ ciy xëy ci ayu bis bi waaye tool bu ñuy xëy bis bu ne la sëñ Mbàkke yaa ko moom ak man ak képp ku am carte d'identité wala këyitu judd bokk nga ci ñi moom société boobu waaye ba ci ñe dem ca armeel ya te fekkoon nañ Sénégal ci tudd Sénégal ci lañ bokk ndax société nationale la nation bi lañ évoqué waaye ñi xalsata ñëw ëllëg ba Sénégal di doon Sénégal ñëpp it ci lañ bokk ci ñi ko moom ci ngay gisee ni fiiru Senghor bi ku doy waar la waaw fiir gu doy waar la ñun ñoo moom loolu moo tax loterie nationale kon bu yàlla nee lii alali seytaane la Sénégal ni ko ñun yàlla loolu daal dégéné wuñu ñun danañ taxawal tool boo xam ne carte lañ ci def su ko defee itam alal ji ay milliards c'est des milliards ñoo fay jóge ñu jël ko tuuraat ko askan wi ñu koy naan am na solo waaw ku lekk lu dagan def lu dagan ku lekk lu xaram def lu xaram ku lekk lu sibit def lu ñu sib li waral nit ñi tey jii dama dem ba sunu nite ñu ñàkk ko da nga mën a comprendre kon li koy waral dëgg la te loolu Senghor dama jàng ci benn téere boo xam ni mbokkum ñëpp moo ko bind muy Ousmane Camara ñëpp ko xam ci réew mi kenn du ko présenté dëgg la yéen a bokk dëkk dëgg la Ousmane Camara homme d'état la dafa bind ay mémoire am mémoire d'un juge africain nee na bis dafa dem seeti Serigne Abdoul Ahad fekk ko belel ñëw ni ko man daal sa digganteeg Senghor daal jaaxal na ma lu la Senghor def nee na Serigne Abdoul Ahad ni bërit tontuwu ko de nee na dañu bërit dem ci wenn waxande ni lëx ni ñu xëyit aw këyit ñëw ni ko jàbb nee na mu xool ko gis muy benn journal bu tudd l'Osservatore Romano journal boobu mi ngi génn ba tey journalu Vatican la d'accord Senghor demoon gisee pape bi ba mu fa génnee ñu laaj ko loolu ñëpp xam nañ ko boo gisee kilifa waaw boo génnee dañ la laaj presse bi laaj la lu ngeen waxtaane la nga ca mën a wax nga wax ko mu ni leen li ñuy sàkku ci man mooy ma fexe ba sénégalais yi doon ay génn ci diine l'islam waaye loolu mënuma ko waaye danaa fexe ba sénégalais yi doon ay jullit yu nasax yoo xam ne tur rek la ñuy yor waaw de mauvais musulman allahu akbar yooyu nag bokk na ci yii mu placé woon dëgg fexe ba dañu lekk loolu xaram fexe ba ci turu askan wi ñuy def loo nit ñi lu bon wala di défier yàlla ngir loolu lépp mu bàyyi ko fi ci sunu tur la ko amale ba tax na lu mel noonu nag yaakaar naa ni li ñu ko teg du dara lu dul laïcité bii dëgg la laïcité moom daf ci war a jóge dëgg la sénégalais yi ñu toog juróom-ñetti nit doo nga dëkk ci réew mi juróom-ñetti nit kese ñoo fi dëkk kan ak amul kan ab juróom-ñeenteel kan ak kan la koo seen muy waaxu mi ngi ci diine yi maam ya animiste yi waa sacré bi ñooñu am na lu ñu gëm dëgg la man nangu lool loolu ndax ay sénégalais lañ te am nañ ci sañ-sañ keneen koo fi gisaat ka ko ñaareel ci jàngu bi la bokk am nañ kilifa ñi ci des soit ab laayeen la wala ab xaadir la wala ab tijaan la wala ab murit la wala mu bokk ci association islamique mboolem ñi ma lim ñëpp ku ci ne am nga kilifa ndax ku ci amul xalifa am nga amir dëgg la kon ñoom ñëpp am kilifa kon réew mi juróom-ñaar ñi ma wax ñëpp am nañ kilifa dëgg la ñi des mooy daayira bii nëbbatu mooy franc-maçon yi ñoom ak ñu bari ñu fi nekk waaye am nañu kilifa ndax am nañ ay grand maître yoo xam ne ñoo jiite seen loge kon nag ñii ñëpp ñoo war a toog waxtaane réew mi ñu waxtaane réew mi ginnaaw ban jotee suñu indépendance entre guillemets ba léegi mënu ñoo toog waxtaane ko ñu toog waxtaane ko te c'est l'occasion maa ngi ci interpeller les nouvelles autorités ci ñu toog waxtaane réew mi jàpp nga ne kon yi nga wax nii parce que ñu ngi ci minute yu mujj yi fi ma la daggee sax xam naa ñu bari dañ bàyyi ko mu daaneel waaye waxtaan wi moo sakkan waaye waxtu wi moom mi ngi jeex da ngaa tudd autorités yu yees yi ñu am ñoom ñu mel ne bàyyi nañ xel lool wàllu diine ba tudd nañ ko ca fa gën a kawe muy ca palais ba waxal ko ab direction ndax yaakaar nga ne loolu mën naa doon jéego bu njëkk ngir solutionner problème yi nga xam ne moom nga wax yëpp man de loolu laa yaakaar ndax xam nga direction boobu buñ ko créé def ko présidence muy barab bi gën a kawe ci institution yi nekk ci Sénégal taxawuñ ko ngir ñu ñëw di ñu waar taxawuñ ko it ngir ñu ñuy jàngal am njàpp mbaa ñu ñuy wax luy faratay julli wala faratay koor jàpp mu ni loolu la kon loolu dafa am fu mu war a jëm ndax ñoom ci seen bopp en tout cas Ousmane Sonko mi ma ci gën a xam man
ku yàgg a wax ak moom fréquenté ko xam ko ak ëpp seen esprit. xam ni ay nit ñi ñu am ay ngëm-ngëm. gëm suñu démb d'abord. gëm diine itam certes. respecté keneen ku mën a doon sa diine. ba tax na kon ginnaaw réew mi dañ koo teg te teg biñ ko teg maanaam dafa jeng. loolu faw ñu rectifier tegin boobu. te direction boobu noonu war naa mën a am solo. ndax su fekkonte ne régler les affaires courantes képp la yi jëm ci diine yi. ku xew la ñu dem yónni fa délégation. waaw soxlawul ñu koy loger présidence. dëgg la mën nañoo créer ministère des affaires religieuses. ministère de l'intérieur sax dana ko mën a gérer. waaye suñu créer ministère des affaires religieuses moo lay wax ne la mbiri pas-pas yi. dañ ko génne woon ci réew mi. dañ ko génne woon ci bi ñuy nos réew mi. dëgg la loolu nag dañ ko cee war a intégré waat. ba budul dara. la daloon ceddo yi di sunuy maam ñu war a taxaw fièrement revendiquer ko. nit sénégalais demaat ba toll ci bu xisee wax kàddoom mu jaral ko bakkanam. dëgg la te loolu amoon na fi. dëgg la dañ koo ñàkk. luy tax nag ñu demaat dellu ci loolu. wax loolu am na solo am na solo maa ngi yaakaar ni foofu lañ jëm. dëgg la te it ñoo ngi leen ci soññ di leen ko fàttali. ni loolu daal mooy yoon wi. jërëjëf di leen encouragé aussi. jërëjëf xam naa ni defuñu leen pression nag. ndax ñoom ñoo ngi soog a installé wu. waaw dara xajagu fi. ñoom sax daf mel ni yëg nañ ne dañoo tegoo pression. waaw ba boo leen xoolee ñi ngi def lu ñu mën. waaye nañ firi tuuti. waaw nañu firi tuuti bu gaawtu. da ngaa jàpp dafa xaw a teeng tuuti. waaw bu gaawtu kon nag nañ ko def tempo tempo ndax sëñ Bay Jaxate daana wax ni ko gis mu yegg ndar waaxoo ko tax a yegg ndar waaxoo ko dëgg la kon nag kenn newul bëreet yegg ndar kon nañu def ndànk am na solo Aboubacar Serigne Aboubacar Mbuub jërëjëf waxtaan wi am na solo lool amal nañu solo ñun te itam yëg nañ ci lu baree bari maa ngi yaakaar ne ñi ñu doon topp itam noonu lañ ko yëgee ba tax waxtu wi sax dem na ci gaawaay boo xamante ne jéggi na dayo ci li ma sumboon ci ñu war koo waxtaane ndax itam da ngaa wax léegi baat yu am solo firi nga ko nag ndax boo ko firiwut woon loxo dana dem ci gimiñ te mooy suñu ñàkk xam li xew waaye bi nga ko firee mooy am na lu ñuy romb ñu yaakaar ne xam nañ li xew waaye bokk nañ ci coow li waaye yëguñu li xew li waral coow li te nag bokk ci coow li xam li xew a ko gën sant naa la bu baax big naa itam ci waxtaan wi ñu seqoon ma bàyyi la nga joxe kàddu yi ngay tàggatoo. waaye ñu nit ñoo gën a sant ñoo gën a am mbégte bu baax li ma doon wax sànq rek xam nga suñ jëloon rek lu mel ni le code de la famille réew mi boo ne Alaaji Abdou ni Cheikh al Islam ni sëñ Mandione Laye ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ni sëñ Sidi Lamine Kunta sëñ Mamadou Lamine Seydou ca Medina Gounass sëñ kii Tall waaw Alaaji Seydou Nourou waaw Alaaji Seydou Nourou mais sëñ bi tudd nga réew mi yëpp waaw dëgg la de kon li lay wax ni laïcité bi war des na ko dindi rek loolu da koy firndeel ñii suñu mànkoondoo àndandoo dëgg la yóbbante wuñu dëgg la yónnee wuñu ñoo jógal seen bopp daal ni lii lañ bëgg ci réew mi ñu gàntal loolu dëgg la moo lay wax la mbir la wallaay mbir la bu ñu yëgoon ne dañoo feebar rek léegi ñu faju mbir la parce que solution yaa ngi nag il faudrait que nit ñi nangu ko bu nu yaakaar ne ñun dañuy critiquer ñun lu yàq diine duñ ko def lu yàq l'islam bi duñu ko def waaye wax dëgg yàlla dañoo war ni jar nag xool li nekk ci suñu kanam dëgg la ñii ma la wax ñooy kilifay koo fi gis tey jii lu mel nii sëñ Mountakha juñ na ko jamono yi la ca ginnaaw ba ni constitution bi ñu soppi ko waaw kon ñoom xam nañ problème bi ba maa jàpp ni ñun ñii ñoo am problème dëgg la te loo yëkkati wax ko ne ñu ni kilifa ga la wax fekk na yow mi ko bëgg a jëmale ci kilifa ga yow laay wax wallaay ñoo ngi sant bu baax mbokk yi ñu doon seetaan ci La Différence TV jaajëfal nañ leen bu baax a baax waxtaan wi ak ni ngeen ci ànde ak ñun moo xam ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp di aimer ak abonné ak partagé jaajëfal itam équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi jiital ci sëñ Assane ak ki nga xam ne mooy Bekaay ak Ndoy jaajëfal itam sëñ Jili Seck ci réalisation bi sëñ Modou Mahfous mi kilifa kër gi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen beneen yoon daañu dalalaat beneen borom xam-xam mu ñëw itam indil ñu wàllam bu ko defee loolu nekk ay mool yoo xam ne buñ ko dajalee mën nañoo tabax Sénégal goo xamante ne nii Sénégalu yokkute lay doon Sénégalu naataange lay doon Sénégalu jub lay doon ak jubal ak jubbanti te loolu mooy mission bi nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent yàlla Muhammad te ñi mas a taxawal lu taxaw ci àdduna yépp ci sukkandikukaay yooyu la ñu sukkandiku ba tabax ko cant ngërëm ñeel na leen ba beneen yoon incha allah